mbokk Sénégal baara musom yi ngeen xam ci ay épices 100% naturel ay épices yu saf sap ay épices yu gaawal togg ñëwaat na ak yeen ak produit bu bes tax ñu koy wowe seen poivre épicé baara musso ñu jël le poivre naturel en poudre de baara musso boole ko ak épices yi nga xamanteni tay safal togg yépp def ko ci benn produit tuddal leen ko seen poivre épicé baara musso yeen ñi bëgg togg bu saf yeen ñi bëgg togg bu neex yeen ñi bëgg togg bu naturel daw leen gaaw ngeen dem jënd ji seen poivre épicé baara musso amna ci marché yépp amna ci boutique yépp baara musso moko yor.